yaa ngi ci biir Noreyni TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës ko ci notification bi email tey partagé Noreyni TV leer gi jolli na. La
La
yaa ngi ci biir Noreyni TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës ko ci notification bi email tey partagé Noreyni TV leer gi jolli